alxames di ñaar fukki fan ak ñett ci aw tam xarit atum junneeg ñeenti téeméer rek ñeent fukk ak juróom di fukki fan ci mois de août atum 2023 looy baaxee mbokk yi Serigne Saliou maa ngi lay jottali ku ñuy wax Serigne Fallou Ly Serigne Fallou Diop ak Serigne Khadim Ba ak Serigne Cheikh Ba ñoom nee nañ dañ doon topp ñaan yi muy ci mbirum visa yi ba yàlla dogal ñu am visa Canada waaw ñoo ne ma woon naa la jottalil dégg nga maam tant yooyu may leen ngeen fas ngeen na dem Canada nii bàyyi nu fi bàyyi dëgg yàlla xam nga tamit nan ñu bàyyi waaw ne daal mooy ñaan niñ fi joxewoon ci mbirum visa yi daal ñoom ne def na effet ci ñoom ñoo nga war a dem Canada am nañu visa ba noppi may leen ko am visa moom daanaka passe moom du të waaw passe sax léegi fi mu ne mi ngi ci xaw ma 600 xaw ma lan loolu problème dañu am visa rek ñun dañu am visa rek loolu problème ak tey looy baaxee mbokk yi imam tey alxames fukki fan mois août ñu ñëw ci ñaan yi ñaan yi njëkk baaxee imam mooy lu jëm ci koo xam ne ñaan tey ndax añaguñ waaw ko ñu gaaw waaw na gaaw imam képp koo xam ne sa njaboot dañoo jubawut muy borom kër gi nga xam ne ak njabootam du njaarootaal te loolu neexul imam déedéet yor sa njaboot bu noppi jubawul kenn du tudd sa morom loolu imam képp koo xam ne am nga ay doom wala ay soxna yoo xam ne jubawul mag ñi lii la ko daan safara da ngay bind wa nasaxnaa maa fi sudurihim min xilin ixwaan moom ngay bind juróom-ñaar fukki yoon soo noppee jox ko soxna si mu jàmb ko dem sotti ko ci xorom sa nga xam ne si ne moo nekk ci waañu moom la ñu xoromee insha allahu taala bu ko xoromee cin la képp koo xam ne si ne lekk nga ca lekk googu ci xorom te juboo woon ak sa morom da nga juboo ak moom insha allahu taala wala it daan na ko defit ci ab xaal opéré ab xaal def ko ci suur ko waaw bu xaal ba nabi ñoom ñëpp danañ juboo te loolu lu baax la imam macha allah mag ñi daan ko def macha allah imam koo xam ne dafay tux tux moo xam àndandoo moo ko yóbbee ay àndaale ban ci la bu bon bi wala la am ñaari tux cigarette waaw cigarette ak yamba waaw yamba mooy li nga yoroon keroog tam wert diet yooyu nag baal imam keroog yoroo yamba na ma sëñ bi dimbali ma yooyu nag sëñ bi dama weex donc këppale ko ci yow baal ma seet na kon ko yor yamba diet xaw ma ko de moom ba ma takkal xaw ma ko yor man gisuma yamba xaw ma ko yor na dama ma sa gis yamba yooyu fi nekk gisuma ko xaw ma ko yor xaw ma nu mu wax dëgg yàlla xaw ma daa ñuul xaw ma daa weex xaw ma daa mboq. waaw keroog daa waxoon xaw ma mbàkk nga ko yëpp xaw ma. déet waxuma la ko de. imaam waaw te ñu dem. waaw man kenn du ma dugal. waaw koo xam ne dafay tox. waaw nga bëgg mu bakko. waaw moo xam ay àndandoom. waaw ñu muy àndal ñoo ko yóbbee. moo xam it lu ko mën a yóbbee imaam bindal xaasa firaaxu juróom-benn yoon ba ko juróom-ñaareel. waaw bu dee cigarette la tox nga bind cigarette doo bind bay nii wa bay ni ko bu dee yàmba bi ma la doon tooñee moom lay tox nga bind yàmba bu ko defee imam soo bindee loolu xaasa firaaxu juróom-benn yoon bind pour la muy tox yegg la ko bu dee cigarette lay tox da yow cigarette nga damm ko def ko ci saafara si jox ko mu naan dana ko wàcc nag waaye bu ko wàccoo insha allahu taala noonu la ci génne am xelam noonu la koy bàyyee ci képp koo xam ne si ne da ngay tux te mënoo koo bàyyi wala it nga bind ihdina siraatal mustaqim juróom-benn fukki yoon ak juróom-benn mu jàpp li mu allaahu boole ko benn xunut ak suuf soo tibbee ci bàmmeel wàll yu moom it kuy tux boo ko joxe mu koy naan dana ko bàyyi ak lu mu ci yàgg-yàgg imaam koo xam dafa am doom ju dëng waaw day bind la wan sana hasal quran ba ci lii sax kuy tux boo ko defelee mu bàyyi ko doom ji dëng doom ji sàcc doom ji xam ne si ne daal moom daal dafa tëradi waaw bind la wan sana hasal quran ala jabalin 111 bind sootu ixlaas 111 xasbiyallahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim 111 ak baat yi may bëgg a wax ayin siin tooy mu am ñett tomb yi laam yaa noonu imaam bu ko defee mu koy naan insha allahu taala doom ji jub lay doon ku bàyyi lam nekkee woon imaam bu dee xale boo xam ne dafa dëng it wala xale bu tëradi surtout mu'minun nga bindal ko mu naan ko wala mu takk ko da koy jubal imaam bayre bu am solo ngi nii waaw képp koy jaay bëgg la nga jaay di jar bindal suy na 70 teg ci bismillahi rahmaani rahim alam nasara nga bind ko aay boo bind ci alam nasara bind tuhaddisu bi nekk yem seen tuhaddis axbaara waaye baatu tuhaddisu ngay bind ci aay boo bind ci alam nasara nga bind ko
imaam nga boole kook tàggum segal ak tàggum sawet xam nga segal mooy picc moom nga xam ne fu mu nekk rek day coow client yi noonu la ñëwee sawet picc moo xam si ne moom daanaka buur la ci kaw fas yi wala ci kaw mbaam mi ci lay tong daanaka doo gis mu wàcc imaam insha allahu taala loolu moom la koy booleel bu ko defee boole ko tàggum segal ak tàggum sawet imaam di ko sangoo juróom-ñaari fan dana am bayre njaay boo xam ne lu mu jaayati mu jar imaam képp koo xam dafa bëgg kaaraange kër da nga bind ayatu kursi ak laxat jaakum ayatu kursi ñetti yoon laxat jaakum ñetti yoon imaam loolu mooy bayre kër ñu ñëw imaam ci ki nga xam ne si ne imaam dafa bëgg li nga xam ne si ne mooy waaw ñu ñëw ci ki nga xam ne si ne dafa bëgg ak juba wax nañ ko ki bëgg kaaraange ñam maanaam kaaraange pour lekk ak yooyu imaam day bind ndax kaaraange li imaam boo ko bindee takk ko foo mën a dem wala ku la liggéey ci aw ñam wala mu yor ñam bon wursa la balaa agsi ñam ba këpp ci ay tànkam ne bind amana rasul juróomi yoon la xadd jaakum juróomi yoon suratul ixlaas juróomi yoon def ko téere takk ko foo mën a nekk ku andi ñamu bon wursi la moo xam posan la ja def wala ab liggéey wala tooke balaa agsi ci yow mu këpp insha allahu taala imaam lii kaaraange loo xam si ne ku la laal faatu mooy lan da ngay wut xubbitum jaan ak sunguf su fuuf nga boole leen imaam jaxase leen sangoo ko juróom-ñaari fan ku la liggéey wala ku la tëkku insha allahu taala da nga teew ci ab dëjëm masha allah imaam koo xam ne si ne dangaa bëgg sam noon bu jàkkaarloog yow nga xam ne kii sam noon la ni nga ko xamee bu jàkkaarloog yow dafay jooy wallahi alazim te doo ko laal bindal ñetti li ilaafi xuraysin jambe ko ndox mu tàng jër def ci ñetti doomi kaani sangoo ko bindal ñetti li ilaafi xuraysin wutal yeneen ñetti doomi kaani ëwee ko nga takk sam noon bu jàkkaarlooy imam ay bëtam dafay jooy nga xam ne kii sam noon la waaw dafay jooy moom bëgg jooy bañ jooy koo xam ne imam dañ koo sàcc mu gis tànk bi waaye nag na la leer na li tànk bi imam da ngay bind wa asena fi naasi bil hajji tukkari jàll ba egg ci xamiixan koo ngay bind wërale ko tànk ba bu dendee garab nga wërale ko garab bu dendee potlam nga wërale ko potlam bu wërale ko rek sàcc bu fu mën a toll dootu dem bu doon sa doom joo xam ne si dafa daw wala donga daara bi daw maa ngi leen ko may yéen sëriñ daara yi donga daara bu daw boo xamee tànk bi mujj a jógi wala li ab tànkam boo ko defee wërale ko garab wala wërale ko pot lampe wala loo ko mën a wërale insha allahu taala dootu buuse loolu ba Ibrahima loolu moom ma ko ñox muy suñu wajur mi ngi ñuy dégg kon loolu loo am solo loo xam ne si ne ku ko def da nga ko gis insha allahu taala imaam koo xam ne si dafa am doom joo xam ne day sax bañ muy feeñal muy lu metti lool imaam li ci gën a gaaw nga xam ne jarul bind wutal yaxu lëg ak doomu laaj nga takkal ko ndax feeñal daa métti am na xale yoo xam ne biir bu daw la leen def ñu yaram bi tàng seen wajur di si ñàkk yaxu lëg ak doomu laaj mu gën a gaaw ci xale bi feeñal bi sax bëñ wala sax yaayam di jàng wala daalin di ko ëf ci gémmiñ gi saa bu xëyee loolu it dana ko seral insha allahu taala imam koo xam ne si da ngaa bëgg kaaraange bii may bëgg a wax muy kaaraange koo xam ne si ne ku la liggéey nga xam ko wutal juróom-ñaari xobi paftan xob bu nekk nga bind ci fàllaxi buy jeex nga tëje ko wallaahu yaxsami nga naas wutaat yeneen juróom-ñaari xobi paftan xob bu ne nga bind ca sooratu naas buy jeex nga tëje ko wa in yakaadu lazina kafaru imaam sangoo ko benn yoon képp koo xam ne si ne la liggéey da nga xam ne diw mii dama liggéey benn dana ñëw wax la ko wala nit ñëw wax la ko wala nga tëdd ci ay nelaw gis waa ji muy jëpp ay pexe ci yow di la liggéey macha allah temps bi jeex na ca looy tàggoo tey imaam di yaa sant bu baax a baax dafa mel na nag suñu audio ba am na solo lool def na effet fàtte woon naa ko audio bi mais am na ñeneen ñu war a dina fa nag am na ñeneen ñoo xam ne jël naa seen numéro ba noppi bii la ñu parce que gars yi ndeke maam dama ko dina sama daal ci xaw a rus nag déedéet ndax ñi des baal leen rek déedéet xamul tax affaire yi méttiwul waaye xam nga li ci xaw a métti nag mooy jël xaalisu jàmbur lekk ko waaw ñooñu ne imaam yaare wala saaliwulo kat te fekk yote yi nga tinoo ñun yàllaa tax ñu koy def moom mii noonu waaye kon tàggool ñi lay sant bu baax di la gërëm di gërëm Mourtala Sow borom ST Media TV di leen wax ne di leen dem foofu ci YouTube bi ST Media TV waaye tamit di ñu topp ci TikTok beeg fépp rek incha allahu taala am na yeneen yu war a ñëw diggoo naa leen fi karafil yor naan ko incha allah daal di des na ko andil incha allah aywa ñu koy jaajëfal Serigne Saliou Lo kon maa ngi ca añ bi man nag duma xaar kenn xaar ñëw rek day xaar yow kay defal bu sala xibaar fii sa léegi tabaarkalla aywa jaajëfal Cheikhouna Niang moo nekkoon ci wàllu xarale gi digital bi Cheikh ñaan nga bës logo bi daal di abonné te vidéo bi bëri na ay njëriñ lool mën nga ko seetaan jaajëf